yow mi bëgg abonné ci chaîne bu mag bii di Darou Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Darou Tanzil TV nga bës ci plus bi boo noppee bës ci cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni chaîne bii di Darou Tanzil TV mu ngi koy dawal. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. ba tey mbokk yi ñu ngi ànd ak yéen ci seen njàngaleem téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Sixaar te ñu ngi yemoon ci bi mu la jàngalee ni ñuy gëme malaaka yi ak ni ñuy gëme téere yi mu fas yéene ñëw ak yow nag ci ni ñuy gëme yonant yi ndax loolu dafa bokk ci ngëm yàlla ndax waxoon na la ni la an tuminu billahi wal malaayika wa kutubi haadin salikin wa salika loolu leeral na la ko mu ñëwaat wa yawmil aaxiri wa rusul kiram léegi wa rusul kiram nag ci lay wax ak yow ñu ni gëmee yonant yi yonantu moom alxuraan tudd na ko yu baree bare wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikati wa rusulihi kon yonant yi dañ leen di gëm ndax ñoom ñoom la yàlla def risaala ci ñoom def ci ñoom nubuwa ak yonant nekk ci ñoom ak yónni nekk ci ñoom ñu ñëw xamal nu li yàlla bëgg ak li yàlla bañ kon ñoom dañ leen di gëm da caa bokk ndax benn soo gëmul ab yonent ne am na kon benn da ngay weddi alxuraan da nga naan alxuraan amul ndax alxuraan ñu ngi ko wàcc ci yonent alayhi salaam boo ko weddee boo gëmee ne yonent amul kon doo gëm tawraat ndax ñu ngi ko wàcc ci Muusaa waxoon na la ko kon yonent yi moom saa yoo leen gëmul rek ngëm yàlla gi du mat ndax kon da ngay weddi waale lu bari ndax da ngay weddi alxuraan ne amul loolu lay tekki kon yonentu yàllaa ko yónni mu ñëw noonu ni nga koy gëmee nag moom la lay bëgg a wax moo tax mu ni faslun li aji fasala la mooy waxoon naa la ko mooy tàqale wala leeral rek fi rusuli ci yonent yi alayhimu yàlla nekk ci ñoom asalaatu dollu ko xéewal wasalaam ak dollu ko musal yonent yi ni ngi leen di gëmee yàlla na yàlla dollu ci ñoom xéewal ak musal loolu ak ñaan la ci ñoom ni ngi leen gëmee mooy lii ab yonentu dangay gëm dëggal nii gëmit li nga xam ni moom la indi te yàlla jox ko ndax boo gëmee nib yonant la te gëmoo yim lay wax ni yàllaa ko wax amul njariñ mooy la ma la waxoon ci téere yi rek gëm ni téere yi wàcc nañ te gëmoo li ne ci téere ya amul njariñ kon mooy lii moo tax mu ni imaanukum seenu ngëm bi rusuli ci yonant yi xanaa mooy tasdiqun dëggal bihim ci ñoom muy benn summa bi maa topp la nga xam ni nga summa waxoon na la ko ginnaaw gëm ci ñoom it summa bi maa topp gëm la nga xam ni jaawoo dikka nanu bii ca loolee min rabbim tukkee seen borom loolu faaw nga gëm ko yonent boo gëmee ni dëggal ni am na ba noppi da ngay gëm ni lim lay wax yàlla ak ko wax loolu yonent nag nam la jàngaloon ci mbirum suñu borom ni dafa am lu munta ñàkk muy waajibaat ak lu munta muy mustaxilaat ak lu nekk ci diggante muy jaayisaat noonu la amee ci yonent waaye nag bokkalu ko ak suñu borom moom da caa beru waaye maanaam lii dafa am yu mënta ñàkk ci ab yonant loolu ñett melo la ak lu mëntam ci yonant ba tey ñett la ak loo xam ne bu amee ak ñàkk ñoo yam bu amoon mënoon na ñàkk bu ñàkkee mënoon naa am bu amee mënoon naa ñàkk loolu nag mooy ak nite mooy ak ndoomu aadama te loolu dinañ ci ñëw loolu yi mënta ñàkk ci yonant nga xam ne faw mu am ci ñoom mooy ñett yi wa annahu lii mbir yajibu dana war fi xàqim ci xàq yonant yi sidqun dëgg gis nga moo ci jiitu lii mu mënta ñàkk ci yonant mooy waajibaat yi bi ci jëkk mooy dëgg yonant faaw mu dëggal dëgg day ne ci moom parce que dëgg bu newu ci moom du dëggal kon dëgg moo ci jiitu sidqun dëgg amaanatun kóllëre nag ñu ngi koy firee jaamu yàlla loolu dina ñëw ci bu ñuy koy jàngale ci tasawudu subbaan wala ñu koy jàngale ci fu mel ne mawaahibul quddus wa tabliixuhum ak seenu jotal kon ni ñuy wax sidqu amaana tabliix ñetti melo la sidqu mooy dëgg yonent dëgg day nekk ci moom ndax ku dëgg nekkul ci yow doo mën a wax dëgg doo mën a def dëgg te doo dëggu sax teg ci kon dëgg ci boppam melo la woo xam faaw moom ci yonent muy benn mënut a ñàkk ci ñoom ñaareel bi faaw amaana nekk ci ñoom mooy kóllëre mooy ñàkk jaamu yi ab yonent du wor ndax wor mooy yàlla la ñàkk war jaamu yàlla kon yonantu du war maanaam li ko yàlla yónnee bu ñëwee noonu rek lay mel da ko mu fiy jóge
du am changement mel ni tey ba mel ne nangam mel ni kàkkatar fu mu dem nuróog ñooñu sopp ku ni nangam du am ci moom wala mu wax la lii ba léegi mu def leneen du am ci yonent kon yonent faw mu nekk jaam muy jaamu yàlla nekk ci moom. ñetteel bi nag mooy jotal li ko yàlla wax loo lay wax yàlla du ko wax loolu lii mu dem fàtte ko dem wax leneen wala mu jël mbirum boppam mu dem waxe leneen du ko def li ko yàlla wax rek lay wax. su ne yàlla ma yónni ñun ka lu yàlla nee na nangam saa yoo dégg mu ne yàlla nee na nangam rek loolu du ca juum du ca jaxase du foog naan ni lépp nam ko waxee lay waxee. mbirum bopp bokkul nag mbirum boppam mi nga xam day dem ne yenn saa yi mu ne woon diw dinaa ñëw sa kër waxtu sàngam fàtte ko loolu mbiru boppam la jotewul ak mbirum yàlla waaye li yàlla wax ni moom li ko yàlla wax loo mu wax ko jaam yi loolu moom du ko nëbb mukk faaw mu wax bu doon dem ñu rey koy dina ko wax. kon ñett yi mooy li mënta ñàkk ci yonent mooy as-sidqu wal amaanatu wal tabliir ñett yi mu mënta ñàkk ci yonent. léegi nag seeni sofaan moo mën tam ci ñoom ndax lépp loo gis daa am sofaan kon dëgg ngi ci ñoom kay kon kay ñàkk wax dëgg du nekk ci ñoom jaamu yàlla nga ci ñoom muy kóllëre kon wor du nekk ci ñoom muy mooy yàlla naka noonu jotal la nga ci ñoom kon nëbb du nekk ci ñoom loolu kay neex naa xam moo tax mu ne wa kadibun fen xiyaanatun wor moom la ñuy wax wuruj kidmaanu nëbb ñett yii mun tam ci yonent ndax li tax kadib mun tam ci moom muy dëgg muy fen mun tam ci yonent mooy sidqu ndax dëgg fu mu nekk fen nekk jóg na fa muy benn xiyaana wor mënut a nekk ci yonent ndax amaana kóllëre gi ne ci moom moo tax wor mënu caa nekk kon jaamu yàlla gi ne ci moo tax mooy yàlla mënu caa nekk xiyaana mooy yàlla rek mooy wor ndax ku wor ku ne mooy nga yàlla kidmaanu nëbb mënut a nekk ci yonent ndax yonent faaw mu jot tabliix kon kidmaan mënut a ci moom kon al kadibu wal xiyaanatu wal kidmaanu ñett yi mënut a ci yonent moo tax mu ne xaraamal na leen alayhim ci yonent yi addiyaanu fayaakon ba ndax mooy malik yawmi diin bis boobu mooy bis bi kii moom bisub fay ba mooy sunu borom kon addiyaan la kooku mooy fayaakon bi nee na nag lii yàlla da ko xaraamal ci ñoom mënut a am ci ñoom. moo tax mu ne ay lu ma ci jublu istahaar jomm na aljami mboolem yooyu fi rusuli ci yonent yi kon fakkun na nga nekk musalliyan daji julli alayhim ci ñoom yaa rajulan yow cem mooy waaji rek dafa wax ni kon yooyu dafa jomb ci ñoom lu jomb nag mooy lu montaam kon yooyu du mën a am ci yonent yi mukk ni yàlla waxoon na ci suratu Ali Imran mu ne laqad manna allahu ala almuminin is baasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimul kitaba wal hikmata wa in kaana min qablu la fi dalal mubin mu ne yàlla xéewal na jullit yi ba mu tànnee ab yonent yónni bi yonent boobee tam bokk ci ñoom mooy lan nit lay doon ñoom ndax bu yàlla yónni woon ab malayka mu ñëw bëgg a wax ak nit ñi du sotti wala mu yónni ab jinne mu ñëw bëgg a wax ak nit ñi du sotti kon nit lay doon ni nit ñi moo tax loolu xéewal gu yàlla defal jullit yi la muy jàng ci ñoom ñu koy dégg alxuraanu karim mu leen di defar mooy woyu sakkihim ba noppi di leen xamal téere yemu ca fekk na loola jiitu mu yonent boobu ñëw danoo nekkoon ci réer kon yàlla yónni nit ñi ñoom dib yonent def ko yonent mu xàjjale kook ñoom ca loola rek waaye di wax ñuy dégg di jëf ñuy gis kon loolu xéewal gu rëy la kon ab yonent ni nga koy gëmee daal mooy yonent da ngay gëm ni yooyu mënta nii rek lay demee moo tax mu ni li nga xam ne mën naa ñàkk nag mooy li mu lay bëgg a wax wa jawizan na nga daganal wax nga baatub dagan wax naa la ko ndax baat yi ni xam-xam yi di jëfandikoo baat dañuy xaw a wuute ndax bu dee baatub dagan ci wàllu fiq mooy loo xam ni lu xaraamul moom dañuy wax lu dagan ak lu xaraam ak lu sopp ak yooyu xam-xam fiq day jàng yooyu ulama wu tawhid na ñoom baatub dagan bu ko indee mooy lim la bëgg a wax mooy lu mën a am mbaam lu mën a mën a ñàkk moom noonu lañ koy firee mooy loo xam ne bu amee mënoon a ñàkk bu ñàkkee mënoon naa am loolu mooy baatub dagan ci ñoom moo tax mu ne wa jëw wi sën defar sa xel ne mën naa am mën naa ñàkk loolu noonu koy déggee maa loo xam ni laay wëddi du bijj minaarat ci gaaral lil ay bi ñeel ayib fi àqil ma laa ci àqi mbooloo misal marat kem wopp mooy feebar tey maanaam da ngay def sa xel ni mën naa am mën naa ñàkk lépp loo xam ni su doonam yonant muy xeetu wopp dal yonant du tax mu def ci moom ayib ba mbooloo mi di ko daw mën na koo dal xam nga wopp joo xam ne day tax nit ñi di la daw loolu dal ab yonant tey choléra bu amoon ab yonant du ko def ndax bu ko dalee kenn du ko jige
te moom daa war a dem ci nit ñi di waare loolu yàlla dina ko ci aar tey bépp wopp buy wàlle daal nga xam ne moom day tax nit ñi di la daw ci misaal andi ayib ci yow ba ñëpp di la daw wopp jooju dal ab yonent waaye yenn wopp yi nga xam ne yeneen wopp yi dal nit ñi dana leen dal mooy tey ab yonent boppam mën nay metti mu dem ñu ñaanal ko mu sedd loxoom mën naa niwi bu doon léegi nii bu loxoom niwee day dem ci ku mën a fas mu fasal ko mu takk ba keroog muy wér yooyu ak ndoomu aadama la yoolu jotewul ak ku baax dara kon yonent dana feebar jàppal loolu dana wopp muy benn léegi kon yonent dana feebar bépp feebar yoo xam ni du tax ñu lay daw dana ko dal mooy li ma lay bëgg a wax in lim yekkul ndem nekkul moom wopp ja mu nafiran daji foñ loo mooy di dawloo wax ni moom su la dalee dañ lay daw lu mel na mis la jusaam kem ngaana xam nga ngaana soo wérul day wàllawaate loolu dal ab yonent boo bare seen ak siti day wàlle waaw loolu moo tax wala fi def toppum siti maam ñu ni toppum sit yi maam su dalee maam ji mën naa dal baay bi mu dal doom ja su ko defee mu jëlee ko ca maam ja comme noonu moo tax ñu toppam siti mooy toppam sit yi rek waaye siti du dal ab yonent ndax wopp la joo xam ne moom léegi la nii sax ñu woyefal ko waaye bu jamono yu jëkkoon daanaka moo ngaana la ñoo yemoon yooyu dal ab yonent ndax wala kullu képp minum ci yonent yi joxtaraam borom wormaal la yow yàlla moo leen wormaal yii nag yonent dina ko def amal bu yon ndaal gis nga baat boobu waxoon na la ko ba léegi loolu rek lay tekki amal bu yon ndaal jaay wa shiraaw ak jënd wa nikaax ak denc soxna wa naxwaha ak yu niroog ñoom ñu ngi ko limaa ci lépp loo xam ni abaax dagalal na ko allahu yàlla loolu ab yonentu dana jënti ab yonent dana jaay mën naa dem jël marchandise dem ca marché bay jaay sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ñëpp yaa gën a xam ni bi nga xamante ni yóbbu woon nañ ko xadijatu bintu xuwaylid soxnaam si jëkki la te boobu takkawu ko jëloon naka mu dem di ko jaayee di Sham gis nga kon yonent dana jaay yor marchandise ñëw ci marché bi di jaay ku bëgg nangam yooyu du dara jotewula ko bu baax dara yonent it dana soxla dara dem jëndi ko ndax maanaam dina soxla dem ca marché ba jëndi ko lu muy jar ñu waxaale ba juboo mu jënd ndax yooyu ak ndoomu aadama la jotewula ko baax dara te it nag la cay nekk mooy yonent li muy jënd ka jaay wala la muy soxla loolu bu fekkonte ni defu ko woon kon kenn du xam njaay mu dagan nag njaay mu xaram moo tax yéefar yi fi nu juume woon mooy bi ne waxaaloo maali hada rasuli yaakulu taam wa yamshi fi l aswaaqi lawlaa unzila ilayhi malakun fa yakuna maahu nadiran aw yulqee ilayhi kanzun aw takun lahu jannatun yaakulu minha wa qaala zalimuna in tattabi'una illa rajul mashuran loolu leen tànneen ndax ñoom dañ ni waaye kii ni yonent la ñu gis ko muy dem di lekk waññu ko waa dem ci marché yi dox di wëreelu mu teye woon yàlla wàcc ci malayka mu ñëw di waare kon boo den ko gëm wala yàlla wala mu andil nu moom kooku muy wax mu andil nu koom mu yaatu moo xam dañ koy jëriñoo te mu ngi nii amul dara wala mu andi àjjana wan nu ko ñuy lekk ci meññant yi bu loolu amoon moom kon den ko gëm moo tax kon ñu ni daal kii daanaka ab jibar la rek ku ni jibar la rek mu ñëw di wax mooy li ma wax kon yonentu faaw mu nekk nit jëf yi nit moo tax dina dem ca marché bay jënd wala muy jaay wala naka noonu yonent dina takk soxna ndax bu takku soxna ab lépp ci gàttal daal mooy lépp lu ab jullit def mu dagan ab yonent yaar na ci noonu koy mën a dégg ndax takk soxna bu ko benn yonent deful woon kon ab jullit du ko def gis nga yonent yi am nañu soxna amuñu doom yi yonent am soxna ba noppi ndax boo demee yonent yàlla Zakariya benn doom la woon muy Yaxya amul doom muy benn naka noonu yonent yi am nañu ay doom waaye ay doom yu góor rek lañu am amuñu jigéen yonent yàlla Ibrahima ca la bokk yonent yi am nañu ay doom waaye yu jigéen rek lañu am amuñu góor Shuaybu ca la bokk yonent yi am nañu doom yu góor am yu doom yu jigéen sallallahu alayhi wa sallam ca la bokk
am yonent yoo xam amul sax doom kon gis nga waaye takk ki soxna dañ koy def benn yonent rek moo ko defut te mooy Isa te téere yëpp nangu na ni dana dikkaat kon loolu beneen mbir la loolu mooy li ma la wax kon yonent dana takk soxna ak yu mel ni ñoom lépp lu yàlla dagan na rek yonent na ko def loolu li ngay mën a dégg daal mooy lépp lu ab jullit def te mu dagan xamal ni ab yonent def na ko muy door dagan ci moom ndax ñoom ñoo ñuy xamal li dagan ak li xaraam mu ni loolu yëpp buñ ko defee nag falaa yasiduhum du leen dolli kooku nag ci wàllu naxwu day wax gis nga amma ji amal buyuu wa shiraau wa nikaax wa naxwaha min kulli ma allahu abaax léegi nag amma ji jawaab ji mooy faa googu moo tax mu dolli ci falaa yasiduhum loolu wàllu naxwu la gis nga boo xoolee alquran fa amal yatiima gis nga fa laa taqhar faa googu lay amma ji lay tontu wa amma saa'ila falaa tanhar gis nga wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis loolu mooy amma ji amal buyuu wa shiraau wa nikaax wa naxwaha min kulli ma allahu abaa gis nga fa tontu jàngoo moo tax mu ni falaa yasiduhum du leen dolli ñoom yonent yi si wal ujuri ndare ab yool rek la leen dolli si wal ujuri ndare ay yool rek la leen defal ndax buñ defee loo yàlla daganal kay tuyaab rek lañ ci jële dal karim yi fas aji baax ja mën nga ko firi loolu dina ndax karim dana firi aji baax dina firi aji tedd dana firi sax ku tabe dalal karim fas aji baax ja al akrami kay aji tedd ashakuru kay santaakoon ba kon ñoom bu lépp lu ñu def te mu dagan rek te mun noo def sax lu daganul yii yëpp mu lay wax ni lu dagan la dem jënd jaay takk soxna di lekk ka naan di masanteeg nit ñi dox ak ñoom ci lu baax yooyu yëpp lu baax la lu ñu ci def nag loolu tuyaab rek lañ ci jëlee léegi nag lii wane ne yonent dëgg la ndax yëf yi du neex a gëm noonu ku amul tawféex ndax jékki-jékki rek koo xam ni ci dëkk bi lay juddoo màgge fi yaroo fi nga gis ko mbokk ci yéen amul benn yonent bu yàlla yónni te yónniwu ko ci aw nitam léegi nag moo tax Moussa bi nga xamante ni Égypte la nekkoon donte sax mu nga dëkkoon Quds muy Palestine ca Israël la dëkkoon waaye teewul yàlla dafa fexe ba màggee Égypte nampe fa dégg seenu làkk yaroo fa door a woote gis nga kon ñi muy yónni faaw ñu xam li muy wax léegi nag ku mel noonu ak ni nga koy yara ak ni muy nekk ci yow mu tëb naan yàlla malayka di ñëw ni ma wax nangam yàlla ne na ma nangam loolu ku amul ndimbal doo mën a gëm loolu kon dafa am luy tegtaloo nag lu wan ni ak yonent dëgg la moo tax mu ni amma ala sidqihim gis nga amma jooju bàyyi ko xel de tontu ba dana ñëw faa lay àndal de amma ala sidqihim ndaal seenu dëggal ñoom yonent yi amma ala sidqihim daal seenu dëggal liy tegtal ba nga mën a dëggal yonent yi moom la lay bëgg a wax mu ni addalilu tegtal ba fa gis nga faagaagoog fa mujisaatu ne ay mujisa la anzala yooyu wàcce ne ko aljalilu aji màgg ci mujisa ak irhaas dafa wuute mujisa mooy da ngay ñëw weddi yonent bi ni ko bu dee yàlla la yónni na nangam am yonent bi def loola am kon xam nga nit boo ñëwoon ci moom ni ko yow da nga ne téer nga mu ni waaw nga jël ndimalu yees pull ñëw jox ko ni ko ñaal ma ko ab xaftaan nga dem mun la bis sàngam na nga ñëw bis ba nga ñëw mu ñëwal la ko xaftaan bu rafet nga sol ko dalay wóor ni ab téer la kon loolu mooy mujisa dañ koy weddee rek yàlla dogal mu am subaa ñu xam ni kon loolu dëgg la bokkul ak irhaas moom mën na koo defee ci ak baaxam ni rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel bi mu doon jógee Makka doon gàddaay doon dem Madina ci yoon yi mu am ku ne Ummu Ma'bad ñu romb ko fekk mu yor ay gàtt yee ñu sàmmi leen mu soxla woon meew mun naan mu laaj ko mu ni ko fii de benn gàtt rek moo fi ne wenn béy wu njaafal mooy amul wu yooyu amul kii soow meew léegi nag yonent bi ne ko ndax mu ngi fi mu naa mun ko andi ko mu ni ko mu laal ko rek mu daal di jox tàmbalee génn soow mu bari léegi nag loolu nag la wax loolu irhaas la du mujisa ndax bu fekkee ne Ummu Ma'bad da koo weddi woon ni ko su dee yàlla la yoon na béy wi am soow yonent bi laal ko moom soow kon subaa lay nekk mujisa waaye li ne da ko defee ci coobare boppam ci ak baaxam rek muy irhaas kon mujisa daal mooy faaw ñu weddee ko su boobaa nag bu defee mujisa ba noppi day mel ne yàlla day wax ak gaañe ni leen makaana xawlillaahi lii mooy barab waxe yàlla jàlla màgg na sadaxa dëggal na
kon abdiya sama jaam abdiya sama jaam za bii fii ma ci la nga xam ne saa def na ko aw na taxaa wala mu wax ko aw na taxa wala mu tudd ko mooy wax. léegi ab yonantu su defee buñ ko weddee ci dara mu def ko comme nan ko wedde woon ci bëtt ma wala nan ko wedde woon ci xar weer wa wala nangam mu def ko day mel na yàlla moo ne kon nag yéen xam nga tey ab yonantu buñ ko ne bu dee yàlla la yónni na mbëtt mii dekki tënkuwul ci ne yàlla day ñëw ni leen wax leen lu ngeen bëgg ma def ko maa ko yónni du def loolu moom fi mu toog lay toog rek ni yàlla yaa ngi maa ngi gaa yaa ngi nee na bu dee yaa ma yónni na nangam am yàlla moo ko naa defal nangam mu def ko mbëtt ma dekki ba mbëtt ma dekkee nag kon day mel yàlla day wax ak ñu ni leen yéen sama jaam bii moo fi taxawal sama place sama barab ndax lan mooy dama dul ñëw naa leen bu dee da ngeen ko weddi wax leen lu ngeen bëgg mu am nangam moom da ngeen di wax ak mu wax ak man ma def li may def léegi nag yàlla ni leen nag kii lépp lu mu def mbaa mu def lépp lu mu def mbaa mu wax rek dëgg la ndax sama jaam la mooy wax ji mu wax nii moo tax mu ni makaana qawlillaahi barabu wax yàlla la yonent bi taxawee jàll màgg na moom yàlla sadaqa kon dëggal na abdiya sama jaam sa bii sama jaam bii li mu wax dëgg la fii ma saa ci lépp lu mu def dëgg la wa aw na tax wala mu wax ko mooy tudd lu mu wax wala mu jëf ko rek lu mu jëf wala mu wax ko rek dëgg la loolu mooy mu'jiza mooy wane ni yonent dëgg la mu ñëw nag ci seeni lim ndax yonent yi dañoo bari maanaam tey nabiyin dafa am mursal am nabiyun nag ñoo ëpp mursal yi maanaam ku yàlla solo nii rek te yónniwu ko ñooñu ñoo gën a bari ñi yàlla solo yónni leen nabi mursal mooy ku yàlla solo noppi yónni ko loolu nag ñaar fukki yonent ak juróom la ci alxuraan tudd seeni tur donte am na yonent yu mu wax seeni mbir ku mel ni sem bi la te tuddul tur bi waaye ñaar fukki yonent ak juróom la alxuraan tudd seeni tur loolu seeni tur moo nekk ci alxuraan muy ñaar fukki yonent ak juróom yooyu nag ma ndege ba ci tasawudu subaan wala mawaahibul quddus muy benn waaye yonent yooyu nag mu amaat juróomi yonent yu ñu ci tànnaat mooy ulul asmi yi su jàllee ñu tànn ci kenn mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ñaar fukki yonent ak juróom yi ñëw ci alxuraan dañuy wax ne ñoo ëpp dara ñoo gën yi seen tur ñëwul ci alxuraan waaye ñaar fukki juróom yooyu juróom yi yàlla tànn muy ulul asmi ñoo ëpp daraja yeneen ñaar fukki yi def léegi ñi juróom yooyu ñeent yi nga xam ni kenn ki ñu ci tànn mu ëpp doole ñeent yi ëpp doole ñaar fukki yi ëpp doole yonent yi ñu tudd ñëpp te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nag moom la lay bëgg a wax kon li mu yonent yi nga xam ñoom la yàlla yónni ñu dem waare ji ñu xam leen donte am na ñoom seeni tur alxuraan tudd ko wala seen tur siiwul ci téere yi yooyu dañuy wax ñetti téeméer ak fukk ak ñett muy jaysun am na ñu wax ni ñetti téeméer fukk ak ñeent dañ cee boole xadir am ñu ni ñetti téeméer fukk ak juróom dañ cee boole xadir moom ak sul xarineen waaye xadir wali la woon nabiyun la woon te taxul woon mu nekk mosal naka noonu ki nga xam ni mooy sul xarineen moom it waaye ñetti téeméer fukk ak ñett daal muy jaysun te jaysun boobu boo xoolee lim boobu moo tombeek ahlu badri yi malaaka yi seen lim noonu la toll waaye ña fekkoon badar dama xare ji badar ñetti téeméer fukk ak ñett la kon baatu jaysun boobu am na lu bari lu mu junju moo tax mu ni wa adadu rusuli li mu yonent yi jiimun jiim la jiim xarafu jiim ci wàññi mooy ñett summa yaa topp yaa nag ci wàññi fukk la waxoon jàngoon ko ci téere ya baadahuma gannaaw jiim ak yaa mooy ñoom ñaar yi mooy jiim ak yaa seen gannaaw ñoom ñaar muhmalu siin siin gunu neenal siin gunu neenal mooy siin gu amul tomb nga siin kese la siin googu nag moom ñetti téeméer lay tekk moo tax mu ni fan ya wattul waaye woy wi moo tax mu indi yaa gi mu masque mu fan ya léegi ñetti téeméer fukk ak ñett la muy jaysun jiim ñett yaa fukk muy fukk ak ñett ñetti téeméer muy siin muy ñetti téeméer fukk ak ñett kon ñetti téeméer fukk ak ñett mooy limbu yonent yàlla yónni ñu dem waare ci anbiyaaw yi nag ñi nga xam yàlla dina solo te yónniwu leen loolu baatu wëliyu yi ngay dégg da ciy dugg ndax wëliyu boo boolee lim bépp ñi nga xam ne ñoom ñooy anbiyaaw yonent yeeg ak nabiyin mursal yeeg ak yonent ak nabiyun yi képp anbiyaaw yeeg ñëpp boo leen boolee mooy wëliyu yëpp su leen boole woon maanaam ñi yàlla solo ak ñi yàlla yónni nga boolee ñoom ñëpp seen lim
benn lim boobu mooy nekk téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent waaye téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent ci la yàlla génne limu yonent yi mu yónni ñu xam leen ñi ci des ñëpp ay nit ñu baax lañ nekk ci biir moo tax ku ne jara moytu moo tax ne amma jamil anbiya yi xoolal amma ji ba tey tontu boobu buy ñëw faa lay àndal amma jamil anbiya yi ndaal mboolem lan bi yaaw yi mooy ñi yàlla soloo rek te yónni wu leen wa rasul ak ñi yàlla yónni soo leen boolee seen lim ñoom ñëpp faa googu doo ko limaana day tontu amma ji rek kon xàqa dun téeméer la ak ñaar fukk ñeent xaaf waxoon na la xaaf téeméer la jàngoon ko ca téere ya kaaf ñaar fukk la daal ñeent la moom jàngoon ko fële kon téeméer ak ñaar fukk ak ñeent mi ne uloo fi ci ay junni yaa rajulan wayu rek moo tax mu def yaa rajulan yow waaji mooy yow cam si rek kon téeméeri junni ak ñaar fukk junni ak ñeent ñoom la yàlla tànn génn ci ñett téeméeri fukk ak ñett ñu dem waare ci ñi si ñëpp ñu ngi ci biir gaañee te xamoo leen kon loolu mooy ndax baatu anbiya moom boo ko jëlee ak rusul boole ko kooku wëlli day dugg ci biir ndax wëlliw ak ab yonant leen dong moo leen wuute te gis wëlliw wax mooy yëpp xam-xam ab yonant te loolu defe naa soo ko xoolee ci yonent yàlla Moussa ak Xadir feeñ na fa yonent yàlla Moussa ak Xadir alxuraan nett na ko loolu rek jëruma ci sori ndax Moussa yàlla da ko demal ci sama jaam bi mu toll la xam-xam te booba Xadir dub yonant te Moussa moom la yàlla yónni kon gis nga foofu misaal mi leer na foofu yooyu nag laa lay wax ni la kon xam-xam yi ñoo koy amandoo ci yàlla ëppalante gi nangam waaye nag kii day am sañ sa ñëpp woote ji waare ji yàlla yebal ko fenn kii nag moom man bu ko neexee sax mën naa ñëw làqu ba dem te kenn du ko xam foofu rek lañu wutee ñoom ñaar xam naa loolu dina gën a leer bu baax suñ ñëwee ba ci tasawudu subaan ak Mawaahibul Quddus kon noonu mooy ni ngay gëmee yonant yi moo tax mu ne alayhimu yàlla nekk ci yonant yi azka salaatu lay gën jaa sell xéewali yàlla maa salaami ànd ko musalam bi laata naay ci lu doytal mooy fu muy yem maanaam xéewal ak musal yàlla na nekk ci yonant yi te du yem fenn muy wéy rek di dem mooy li mu doon wax alayhimu salaatu wasalaam maa habbahum rabbul wara assalaam fekk yàlla nga leen di sopp loola waxoon fële xéewal musal bu mu dañ ci ñoom xam nga ni ñoom yàlla du jóg di leen sopp kon mooy xéewal gu dul dagg rek mooy bilaata naahi rek mooy bu dul yem amul fenn fu muy yem kon loolu mooy noonu ngay gëmee yonent yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. yow mi bëgg a abonné si seen bu mag bii di Daaru Tanzil TV abonné ci yomb na demal YouTube nga bind Daaru Tanzil TV nga bës si plus bi boo noppee bës si cloche de notification bi nga xam ni vidéo bu ñu dugal rek di nga bokk si ñi koy njëkk a jot man di teewe yépp activité yi nga xam ni seen bii di Daaru Tanzil TV mu ngi koy dawal.